maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tëdd nga xam ne yéen bu ngeen jóge wutoon ci ku mel ni sëñ Sidi andiwu leen lu mel ni waxtaan ci ku tëdd kooku di Cheikh Abdoulaye Mbacké itam da ngeen a am cër boo xam ne bii war na noo bokk di waxtaan waaye rawatina nag bu ngeen jógee ci ku mel ni sëñ Sidi di waxtaan ci ku mel ni Cheikh Abdoulaye Mbacké mu baax ma nga xam ne defar na fi loo xam ne walla yokk na fi loo xam ne luy defar di wéy rekk la sëñ lool ak defaram mu ngi dox ba léegi te kenn xamul it fu mu yem ndax sëñ bi murit yëpp ak lislaam bépp amoon nañ toogaay yu baax waaye bi mu ñëwee da ko yokk ndax Cheikh Abdoulaye saa bu ma saa wax sa pas-pas yokku saa bu ma saa jëfit sa pas-pas yokku loolu nag yàlla ak yonent ak Sëñ Tuubaa rek ñoo ko mën a fay waaye sëñ Abdoulaye de moom ku doy waar la waaw ndax ni mu doon yare nit ñi ak ni mu leen doon defare dafa àndoon ak teggin yu rëy rëy ànd ak fulla ju rëy rëy ak fi lu rëy sëñ la ni meloon li mu doon doxal ci defar nit ñi keneen ku ko mosoon di def ñu ragal la waaye moom ni mu doon defare dafa dëgër ba noppi lewet loolu nag lu jafe la waaw wax ji moo xam ku ko mës a dégg te newoo ci li nga war a nekk meloo li nga war a mel ku waxin woowu ku ko mënoon faaw ñi ngay defar danañ ànd ak tiitaange waaye sëñ blaat doxin woowu la doon dox ba noppi sa da nga koy gën a bëgg ndax da ngay yëgaale ci biir wax ji lewet gu mu lewet ak njëriñ lu wóor loo xam ne dafa lay wóor ne moom la bëggal moo tax da nga daan yëg yoo xam ne yi lu jafe la ci sëñ blaat boole ko di dimbalee ci yoon wi ak fépp fu ne njëriñam daana fa dem boole kàllum yu baax yuy defaree man de benn bi nga xam ne moom léppam laa jàpp sax ndax ku bëgg lu baax léppi sëñam laat ngay jàpp lu mu mës a wax rek te nga bëgg lu baax rek da nga koy jàpp loo mës a gis mu def koy daf lay yokk pas-pas rek moo tax yi ma doon jàpp ci moom bari na mas naa ko jox itam nag benn kaamil boo xam ne wax dëgg yàlla gis naa ci baatin ña fekke woon boo ma koy joxit gis nañ ci baatin booba soxna moom yi mii ma nga fa ca jotaay ba ak sëñ dan mare madame ak Alaaji Cheikh Touré ba dëkk ngir ngi new dëkkoon ngir ngi new waaw ak ñeneen waaye bari wuñu woon booba lay soog a kër gi booba daf koy soog a sanc sa defar rek te booba seng yi fi ne
boobu kër gi lépp seng la, néeg yi mu def ci biir kees gu ne benn néeg la fa def ak benn mbaar rek lépp seng la. ma ñëw jox ko téere bi fekk mu ngi toog ci benn canapé nii te ab tabulier ci wetam. bi ma ko joxee téere bi jëmbi nag la woon téere ba téeméeri këyit ak ñaar fukk la. maanaam isib bu ne ñaari këyit laa ko def. waaw maa ko bind waaw. bi ma ko joxee mu xool ba yàgg mu teg ko ci tabulier bi. xam nga kees yi booba daana am ñaari kees yu sësaloo waaye day am bunt ci diggante bi. mu dal di jóg kees gi ne woon dugg ci geneen kees. andi benn jaafira xam ngeen jaafira ba dal di ñëw fab téere bi roof ci jaafira ji mu yem képp. waaw képp manqué wul di nekkul lu ñuy puus muy ngir mu xacc wala mu dugal ko ci manqué daf ko cee def mu mel ni moom lañ ko def. mu ne la lii de doy na war mu ne jaafira bii de benn waaye ma ko fi joxoon rek moo ko fi indiloon. ma teg ko foofu ci buufee la wax buufee bi ci kaw buufee bi ba ma ko fa tegee maa ngi koy door a jëlaat nii. xam nga loolu doy na waar. am na it ay baat yu ma fa yooyu moom dama koy bàyyi. waaye xam naa ne daal mu ngi doon attaaye booba yor la nag mu naan tuuti dal li may jox kaas bi des bi xaaj bi ña fa ne woon ñëpp dal li may xaw a mel ni ñu ci itewoo bëgg ma maanaam mosal leen ci sëñ dan mare madame moo ne bu ci jox kenn de naanal yow rek ba ñëpp toogee nag ba dal nag mu ne ma man di xanaa man mi la xattili xanaa nag ma ji mosal wala ko yaa ma joxoon ndigalul lu ma ci may kenn rek moo bàyyil ma far ko kii rek boobu am na ci loo am naa loolu woo na ma fii benn bis belel ma dem fa moom itam moo fa demee am na keesam gu mujj ga daal defe naa man néeg boobu sax ca la leen wax ne ca la nelawee néegu kaskaare bu mag la bu féete ca gannaaw am na benn kii pant boo xam ne benn néeg rek la tabax waaye même mu féete nele benn néeg dang la am ñu defe naa dañ ko seng ci kaw xaw ma foofa nu dem fa waxtu xiwlu nag nu dem fa di xiwlu Alaaji Moodu Maamul Ñaŋ mi ma nga fa ak ñeneen ñaar xam nga amoon na gisin woo xam ne ci ku mel ne seen laat xam naa ñu bari sax moom lañ amoon waaye man dama ko doon yëg dama ko doon yëg bu metti ba tax na bi nga xamee ne wóor na ma ne barab bii nu ne nun ñii doo nga fi ne ak seen laat loola rëy na ci man rëy goo xam ne biñ demee di xiwlu man xiwlu ma dama mos suut si jóg fekk moom ma nga ca néeg bale toog nun noo dem fële ca néeg Alaaji Moodu Maamul Ñaŋ dama yow koy gannaaw añoo koy demal bu seet sa baay ba xam nu doyee ma jóg léegi nag xam nga moom mu ngi toog ci bunt bi nii tànk yi da nga ko séen waaye doo séen bu fekkee boo jógee nee nag da nga ko séen waaye bu fekkee da nga jógee ci néeg bi ñu newoon fii rek ngay séen ba may demit ci moom it maa ngi dégg muy jàng mooy bu ca kaw jàng yi ñu ngi mel ni Fallou Ndiaye ñoom di jàng waaye gannaaw man ñeme bu ma jëm ci moom rek may def nii rek bëgg mu gis ma def tappalay taalibe yooyu rek nga xam ne fexe ba mu xam ne yaa ngi waaw mu séen ma nag dama ñëwul Abdou sëñ Abdou la ma wax dama ñëw toog ci kanam mu ne ma na nga def ma ne ko maa ngi fi rek Mbakke
di la sant di ñaan nga yàgg fi. mu ne ma waaw maa la wóolu dama bëgg nga bindal ma ab kaamil. waaye dama bëgg nag mu doon bind mu dijj. waaw bind mu dijj. ma ne ko noo ko bëggee rek Mbàkke dinaa ko def noonu. ñu daal di waxtaan ba ma taal samay loxo mu ñaanal ma. ba may dem bay dugg ci bay bëgg a génn bunt bi ba génn ko tuuti mu waawaat ma ñëw. mu ne ma na nga fexe ba mu doy waar de. nu mu doy waaw mu ne ma nu mu doy waar rek da nga doyee noonu waar. walla ma waaye bi ma ñëwee fekk nag bi may dem nee naa sama ndey maa ngi dem belel sëñ bee ma woo. bi ma ñëwee ma jaar ci néegam ne ko man de dem naa ba ñëw. mu ne ma ne ko mu ne ma gis nga sëñ bi maa ngi lay siyaare xam nga moom taalibe la moom itam. ma ne ko waaw yàlla na ko siyaar bi. mu ne ma ne ko man lay sëñ bi dafa ma doon woo ngir binduloo ma ab kaamil. mu ne ma ma ne ko loolu sant yàlla. ma dal di ko waaye ndax booba nag fekk na mos na maa dem fële fu ñu wax Madina Mbay ca wetu njum ngent àndoon ak Saam maam Mor sama rak ma gis nag muy barab bu bari ay mbañ fa la xam naa ne mbañ fa la waaw xale mi mbañ fa la bi ma ne ma jàll di ne nag foofa laay dem ndax bant yi ma soxla daal foofu rek la mën a am. bi ma ko waxee daal sama ndey ni ñokkete ci lal bi fi mu toogoon daal di dem ci wuti armoire am daal di koy tijji génne ci benn sayu bañ fa la boo xam ne dañ ko dagg ba mu jekk ba rafet. ma ne ko waaw lii lu mu doon xam nga suñu saam moomu soxna Maye ko wàcc woon May Galas yàlla dogal bi muy am doom fekk soxna si mu ngi Gabon mu yebal fa sama ndey ngir mu ngénte ji ko ci Madina boobu googu ma naroon a dem. Madina Mbay waaw. mu ne ma ne ko lii nag foo ko jële mu ne ma kii de Madina Mbay laa ko jële loolu xam naa seen laata rek. loolu daal téere booba bi ma demee ñaari dal laa def ba xare ñaari dal laa ca def bu dijji lool ak bu yem bu xaw a dijji nga xam dañoo ëppante rek ci biir kër Sëñ Fallu laa ko defee. Alaaji Mbàkke mi mu dama bëgg nag moom ubbil néeg bi ñu defar ko dana ko moom seet lal fa yi fee la yóbbu daay yi ma defar ko fa defar yëpp ba mu jaar yoon. ma daan ni nag léegi ñaari dal yi naa ko yët sëñ bi ba xam bu ko ci gën a kii di jaay yoo ñëwee fekk ko mu toog moom itam yoon woowu moom dong laa fekk ci kii bi daf ko ubbi rek na ma waaye sëñ mbind mi doy na waar de te mu daal daanaka looloo tax àggut doy na waar yooyu mu wax daal ma ne gannaaw xas na ko wax rek noonu mu njuma ko bind ndeysaan waaw waaye doy na waar ji moom jam waxoon moom waxat na ko ci lan waaw doon defare nit ñi ngi leen doon yare te loola lépp bëggal nit ñi lu baax rek moo tax yàlla dogal mu dem sëñ Sidi mii fi ne ñëw rek di moom fulla jeeg ak taalibe geeg mbaax gi lépp mu ngi si moom mi moo tax ma bëggal ko sama boobu moom sëñ Sidi li fa demee nag bu ma fa mujjee rek ak léegi ma ëppul ñaar fukki ma ci biir koor gi la waaw ci biir koor gi rek bisu korite gi la waaw bisu korite gi dem naa waaw bisu korite gi dem naa fa moom it ndeysaan mu bëgg ma lool ba ma yëgal ko sama bopp di ko ñaanal mu yàgg fi nag bu baax di ñaanal ko tëdd ki sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa mu yàgg fi moom it ak njabootu sëñ Tuubaa yëpp di leen ñaanal
te nga xam ne sama wax ci lu mel ni ñu koy dégg du bari waaye lu jóge ci sëñ Sidi jaar ci yéen ñëw ci man du ma ci ñemee gàtt dama ñaari danaa ci boole ñaari yëf du ma ca sañ a gàntu waaye du ma ca bëgg a gàntu itam waaw du ma ca bëgg a gàntu du ma ca ñemee gàntu ndax ndigal la. am na ku ma ci waxtaanal benn bis sama xaritu tubaab bu fi ñëwoon nu dem kër sëñ Saliou moom di ko siyaare ji fekk moom mu am tapis jullikaay bu mu jënde woon France ñëw nag ngir nu yët ko sëñ bi biñ demee fekk nañ fa sëñ Fallou mu sëñ Sohaybu sëñ bi ñu waxtaanee ba noppi sëñ Saliou wax sëñ Fallou am na benn néeg bu ne ci gannaaw tabax ni mu ne nañ ñu yóbbu foofa biñ demee nag sëñ Fallou sax di tooñ naan na ngaan guy neex nga ganale sa doom waaw dana war a neex de léegi ban demee nag bay xiwul nag di waxtaan nag ci baaxu njabooti sëñ Tuubaa rek bañ demee ba kii man li ma xam ci ñoom buñ ma ne woon naa leen jàng bu mokkal leen ñoom ñëpp ku ci ne ma mokkal na ñoom mën ne su leen a mokkal sax waaye ñu jàng leen ba xam ci ñoom lu bari ma ne leen keroog man buñ ma ko waxoon duma leen jàng ñoom ñëpp kenn rek laa ciy jàng bu mokkee rek danaa mën a tari ñi ci des waaw kon diggante sëñ Fallou ak sëñ Blaat noonu rek la demee waaw koo ci mokkal rek mokkal nga ki ci des ba ñoo bokk luñ bëgg bokk luñ bañ liñ bëgg ñoo bokk nuñ koy bëggee liñ bañ ñoo bokk nuñ koy bañee loolu noonu rek waaw moom lu mu mës a wax day yokk sa pas-pas lu mu mës a def day yokk sa pas-pas wax naa la ko sax ci tàmbali bi ne la moom ni mu doon defaree ni mu doon yare daawul gaañ kenn maanaam nga dégg ko mu blessé la wala yooyu daawul ki moom foo ma sa déggee waxam dëgër da nga ciy bégte la lay jox xam nga ñu bare bari buñ la dee defar dañ lay jaarale ci yoon yoo xam ne day metti daanaka buñ la ci jaaralee sax lañ lay bëgg a defar lañ la doon jàngal sax daanaka doo ko mokkal ndax day waxin wa ak doxalin wa ak melo wa day metti si laat moo lay defar nam lay defare nga bég ca boole ca ak boole ca defaru ca kon loolu moo mën a kii Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa doonoon jëmm yoo xam ne yi daal dafa doy waar loo ba tax na ni mu daan yare nga xam ne ak dundam yëpp liggéeyam mooy bëgg yar nit fas yéene yar nit ñi defar leen rek mooy ci yoonu taalibe bi ak yoonu lislaam loolu moo doon liggéeyam waaye lu mu doon yare ak nu mu doon defare nga xam ne loolu ay waxam loon ay ndimbalam noonu la meloon ndax nun dañ daan faral di toog ci buntu kër sëñ Baara am na garab gu fa newoon foofu nga gis jàkkee sëñ Moussa ji nekk fi sax fi kër keesu sëñ Moustapha moomam foofu la woon nga xam ne boobu tukki xewagul boobu mbakki yu ndaw yi daanaka ñëpp Tuubaa rek la ñuy ne amuñu daa boobu tukki yi xew léegi xewut booba nga xam ne buñ xëyee rek dañuy dem ci kër mel bokk dem daje fenn di waxtaan ci sëñ bi di waxtaan ci yooyu rek moo doon suñ ité booba Alaaji Baara nag bëggoon nu nga xam ne ku ci xëy rek li sa xel di nekk mooy dem buntu këram toog xam nga buntu kër sëñ Baara boobu nag ak fi sëñ bi amoon na buntu boo xam ne bii ca koñ ba la ne woon jàkkaarloo kër Alaaji Baara lan fa daan toog xëy toog suba ba 1 heure waxtaan rek waaye
léeg-léeg nga gis benn remorque bu sarte bu fees rek ceeb wala dugub wala bant wala seng ñëw arrière ba dugal genn wàll gi ci biir kër gi rek ñu wàcc déchargé yooyu remorque yi daan wàcce nag sëñ bi amoon na ci këram ay oto yu ndaw yu ñuy wax 404 camionnette ni remorque yi déchargé noonu la ñuy chargé ñoom itam di dem da ngay gis oto boo xam ne bi bu ndaw day chargé ba nga xam da nga naan ci oto bi léegi mu laal pneu yi ndax chargé bu fees rek dal di départ te yu bari ñoo ñene woon ci kër yi bu benn départ ba dem rek balaa buy dellu si rek tasanteeg benn di départ loolu moom noonu la oto yi doon def te li ci doy waar mooy da ngay gis oto yoo xam ne dañuy chargé dem léegi dellu si léegi nga xam ne yooyu soriwuñu ñu ngi dem ci ñi gën a jege waaye léeg-léeg daa nga toog itam nag nga gis oto bu chargé nga toog fa ba dem te du dellu si nga xam ne boobu fu sori la jëm bu ko defee ci ngay xamee ne kon ndimbalam yi mu daan def mu ngi ñëw dem fu jege waaye mu ngi dem fu sori loolu nu seetlu mu ñu sarsi ceeb ba fees dem sarsi seng ba xam te ñu mu daan dem ci ñoom mooy ñi nga xam ne la fa sëñ bi du yóbbu dañ koy soxla mënuñu koo ñàkk te amuñu ko xam nga kooku bu oto jekki-jekki klaxonné ci buntu kër kooku sëñ bee fi yónnee xam nga kooku lu rëy fekk jóge na ci moom noonu moom la doon def te loolu oto yi doon yóbbu nga di ci teg sa bët lim daan def ci dimbal loo xam ne ci poste lay dem moo ëpp te xam nga ku mel ni sëñ Blaat nim amee woon itte ci defar nga xam ne fu mu toll mu ngi ci kooku googu jot mu boole ko dafa doy lu jafe la waaw dafa boole woon ñaar yëpp loo ci natt rek mu tolloog morom moom te mu doon defare li muy rëy li mu doon dimbale noonu la toll moo tax mu ngi koy ñaanal daal yàlla yokk ay waaw ñi nga xam ne ay néew doole yi nekk ci biir kër gi mbaar yi foofu ma sa dem da ngay fekk mu fees dal ñoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee kenn xamul ñooy ñan nekk fa fees dal rek man danaa ci nett loo xam ne li may wax ne sama tur li tax mu bari ci lu ma dund lay doon xam nga li nga dund nag bu fekkee moom nga bëgg a wax faaw sa tur génn ci am na benn tabaski boo xam ne ba ñuy waaj a julli ji xam naa boobu jàkka ji jullikaay bi fees na penc meeg mbedd yu yëpp fees nañ xam nga boobu sëñ bi dem rek lañu moo des moom la ñëpp di nekk benn waay jékki-jékki rek ñëw ak mu baaxoo ak fitna andi yor xar moo xam ni mu toll jaar ci buntu kër soxna may bi foofu ñëw dugg nga xam ne bi muy yeew xar mi mu ngi yàkkamti ndax ci ñi war a gunge sëñ bi la bokk te bëgg a départ sëñ nga xam ne yoonu diggante kër sëñ Fallu bi ak kër sëñ Abdou Borom dër bi bi mu yeewee xar mi foofu la daw jaar diggante boobu man benn waay laa ko laaj ku ne woon foofu koo xam ne fekk na jotaay bi mu ne ma sëñ bi de moo jékki-jékki laaj ndax yóbbul nañ Abdou Karim am xaram ma xam ne xalif général de Mouride buy bëgg a julli yi oto bi gaare nit ñi koy gunge ñëpp taxaw jàkk jëf fee ba jullikaay ba fees na fépp fees na mu fàttali ko loolu kooku xam nga ne du bàyyiwu dara noonu la meloon lépp lu baax du ko fàtte waaw loolu daal moom xam naa ko ci buntu kër laaj baara boobu nu doon toog itam noonu ma ko waxee rek daf noo bëggoon lool ndeysaan ñu bëgg ko di fa dem boobu suñ baara doonagul sax xalifa suñ Fallu boobu suñ Modou fi ne suñ Modou yi bëggoon nañu waaye responsabilité xalifa gi mayu ko woon
nu mën di toog ak moom lu bari waaye léeg-léeg nu namm ko rek dama fa siyaare ko léeg-léeg mu woo ci kenn fàttaliku la wala ne mas naa ko wax sëñ Modou ne ko damaa bëgg a def commerce sëñ Modou Bousso mu ne tekk ba yàgg mu ne ma doomi sëñ Fallu de mën naa bañ a def commerce doomi sëñ Fallu na jaamu yàlla rek mu ne moom boo jaamoo yàlla rek li ci des sa bàyyi dana la ko jox sëñ Modou mës na ma wax loolu xam nga am na solo xam nga sëñ Laat ku mel ni sëñ Laat day jàngale yooyu ñu di ko def ci ñoom lañ koy jànge ndax niñ koy jànge ci ñoom mooy ñoom dañoo baax ba xam nañ ne lu ñu def rek lu baax la moo tax boo bëggee ne ci yoon wi te lum tuut nga domp ko ci sa bopp def ko ci yoon wi da ngay xool ci ñoom waaw xalif général des mourides itam dafa man dama mës a toog fii ba yàgg xam nga mbakki bu sëriñ bu ndaw rek day responsabilité lay jëkk am ci wërsëg da nga am ndax responsabilité yi moom booy juddu tuuti ba dem nga mu tàmbali te wërsëg bi nag moom du gaaw nga xam foofu da ngay jaaxle di ba mës naa fee toog ba yàgg ma ne damay dem rek waaw damay dem ba fu ma dem ba xam ne kii na rek ma toog fa nga xam ne boolewuma ci ak wàññiku dem waaw dem rek laa moo doon sama programme waaye wàññiku boolewuma ko ci ba ma demee bu Burkina Faso guddi ga ma fa jëkk tëdd ga ma fa jëkk fanaan sëñ Blaat feeñu waaw maanaam gént lañ koy tuddee waaye am na gént yooyu ni mu lay dikkee da ngay xam ne lii lu ci ngay ci laa jëkk xamee ne xalif général des mourides yoon wi da koy def nii mu ne ma foo jëm ma ne ko man damay dem mu ne ma wàññikul waaw bi ma xëyee sama yaram wi dafa fasu ma fas yéene wàññiku waaye bi ma xëyee ndekki sangu dal di mu mel ni daal li ma doon yëg li ma doon yëg sama yaram dafa deñ ma décidé waat foofa ngir jàll te décidé woon naa wàññiku ndax li ma yëg ci guddi gi ba ci guddi gi ci topp sëñ Fallou ak Cheikh Amadou Bamba ñoo ma feeñ ci guddi gi ci topp rek de xam nga sëñ bi moom def na responsabilité moom moo jëkk a ñëw moom Cheikh Abdoulaye waaw sëñ Fallou Cheikh Amadou Bamba dafa mel ni dafa lu ne ci miir bi taxaw sëñ Fallou jàll si ba ci lal bi ma nekk téye ci tànku lal bi dama foo jëm ma ne ko man damay dem rek xam fu ma jëm ma ne ma wàññikul fi ngay jëm da nga fay fekk li nga bàyyeeku gën waaye njaag moom Cheikh Amadou Bamba dafa daal di àdduna ne bàyyi ko rek mu dem bu jógee fii te jëmul Sénégal fa mu jëm du fa yegg loolu la wax moom loolu la ci àddu moom sëñ Tuubaa loolu la ci wax rek gisutuma leen keroog Ndakaaru laa fanaan yàlla xam na am na fekkoon naa fa benn doomi Alaaji Àlla Sàmb Gay bu baax ndeysaan ku ñuy wax Alaaji Sàmb Gay bi ma xëyee ba woo ko ne ko wutal ma billet Sénégal mu ne ma sëñ bi ku baax Alaaji Sàmb baax a baax te murite moom moo dagal billet ma dal di ñëw fanaan si Ndakaaru xam nga waxtaanu télé ak ki dafa ki waaye loolu lu gudd la ba sama ñëw del si Touba gudd na ndax bi ma sëñ bi waxee ak man dafa jàpp sama yaram ba bi ma ñëwee Ndakaaru bàyyiwuma waaye munu xam naa ne Touba lañ bëgg lañ ma fas yéene yóbbu moom waaye boobu gëj naa fii itam gëj goo xam ne munu ma woon ne bëreet rek dal di ñëw ci laa mooy nekk googu ma nekkoon Thiès ci kër Assane Mati Ball booba lépp maa ngi war a ñëw te munuma fu gëdd ñëw ma toog fa ba yàgg ma dellu si ma soog ak si Touba toogaat naa fi ab diir lu ma ñaari at ñetti at ñeenti at yoo xam ne juróomi at mënumaa dem Dakar daanaka waaw
ba ma demee ba loola jeex takk nag ci sama yaram ci laa soog a demaat Ndakaaru mooy nekk gi ma fa nekkoon noonu yàgg te muy joon ñibbisi rek nga xam ne wàññiku googee daal moo ma delloo si waat ba ma toog Tuuba. seenu mbaax li tax mu am solo dañ ko dul baax rek téye ko mu yem ci ñoom dañ koy jàngale boo dee ku mën a jàng nag di jàng lañuy mel ñoom lépp ngay jàngale fi mu ne bu fekkente ne yaa ngi def dara ku nekk ci yoon wi ku nekk tey def lu baax ci ñoom ñooñu nga koy jële buñ dee wax lu baax ci ñoom ñooñu nga koy jële loolu mooy seen liggéey dañuy defare moo tax luñ def rek boo dee boroomu xool da ngay tibb ci la ñuy def di ko téye fi mu nekk nii loolu defar gi ak kii xëy na yàlla dogal na ma siiw ci waaye daanaka marabu yëpp ci loolu lañ nekk xëy na ëppali ci noo koy defee wala loolu rek moo ci nekk waaye kenn ku ci nekk lum tuut ci loolu la nekk dimbalee ci jikko ak xiwal ñoom ñëpp ci lañ nekk. képp koo xam ne kii mës nga xam nga sëñ Fallou bi Lamine Gueye ñëwee ci li ma dégg sax boobu man yooyu yëpp maa nga kër sëñ Xaas xam nga man kër foofu laa feti woon ma fa jógee ca daara ji rek laa jëm waaye ñu ma doon dégg seen nett li itam ay nit lañ ñoo xam ne ñi daanaka luñ la wax moog loo fekke mooy ñooyam ndax am na wax yoo xam ne yii ci ku mel ni man boo ko déggee waxuma sax nett li ko waaye da nga ko dul gëm sax waaye am na ñoo xam ne luñ la wax rek dafay mel ni loo fekke ndax nañuy mel ak fa ñuy toll ci dëggu moom mooy tax waaye dégg naa Lamine Gueye ñu wax ne bi mu fi ñëw moo fi jëkk a ñëw bi ñuy campagne mook Senghor am na nu sëñ bi jëflanteeg moom ba Lamine xaw a kii waaw xaw ca nee nañ ma ñaxtu na ca sax tuuti ñaxtu ba xam naa la sëñ bi def ak lépp waaye loolu daanaka dëddul jar di ko leeral waaye Senghor bañ ca tegee ab diir Senghor ñëw bi mu ñëwee sëñ bi dalal ko kër Alaaji Mor Tuut Ñang bële ci Mbakke fa la yendu sëñ bi Mor Tuut ñëw sëñ bi jox ko ab lim jox ko Senghor ne ko mag ko dimbale ci campagne bi ba mu ko joxee ba Senghor di tàggoo si bi mu ñëwee delloo sëñ bi xaalis bi ne ko Mbàkke sa ñaan rek laa bëgg sëñ bi ne ko man de sëñ Tuubaa rek la am parce que maa ngi ci liggéeyu jumaa ji bu fekkee boo toogee nag ma ci dimbale di danaa la ñaanal da nga jot ci li nga bëgg noonu waxante nañ ko fi sëñ Blaat tànk yooyu nga xam ne sëñ Fall lu taxoon mu jàpp Senghor mooy jumaa ji rek liggéey bi nga xam ne te ndax ba mu toogee la mu waxoon la Senghor la mu waxoon loolu rek la def waaw moo taxoon sëñ bi jàpp sëñ Blaat loolu ñu ngi dégg ñëpp ci waa nguur gi koo ci dégg ñu ne waayam la woon xamal ne la tax mu doon waayam mooy jàppale ko sëñ Tuubaa rek jàppale ko am na waxtu bu mu fi waxe ne nañ joxe ndigal ci Abdou Diouf waaye boobu dara taxul lu dul Abdou Diouf jàpp sëñ Tuubaa rek di am yu muy def ci dëkk bi yooyu waaye boobu jàppatoon sëñ Tuubaa it moom daal kuñ jàpp rek sëñ Tuubaa tax waaw kuñ xaritool rek sëñ Tuubaa tax sëñ Blaat day moom benn gi moom dafa am baat yu mu ci waxoon yu leer yoo xam ni dafa ku ko dégg rek xam ne leer na
ñu doon wax ci ñu bokk ndey xam nga ñaar la ko waxoon xam nga ñett. waa ñett ñu bokk ndey nga bëgg a tam ki bàyyi ki ci des. loolu mënu su ko dégg. waaw waaw noonu la ko waxee. te boobu li mu ci jublu mooy bëgg a wane ni ñoom l'islam bépp ñoo ko bokk. kon gannaaw ku ci ne yaa ngi doxal la ngay doxal mu rafet. ci l'islam. boo ko bëggee tuutal ci ay mbiram wala yooyu kooku yenuwul maanaam loolu la sëñ bi doon wax na waaw léegi moom nekk na fi daal doon sëñ Tuubaa mu mat sëkk ba jógee fi rek ñëpp di ko gërëm. man li ma doon wax daal mooy xam nga yoon wi lu diis la ku ñuy koo xam ne kii doonoo sëñ Tuubaa toogoo ci daram bi doon ko ndax sëñ day yoon wi moom sëñ Tuubaa ñim ci defar dafa bari te ñooñu ñëpp ñu ngi defar ndax xam nga sëñ bi bu lay defar bu lay defarloo tey tibb ci boppam def ci yow bu ko defee loola moom ngay mën a doxale li nga war a doxal ci li mu bëgg waaye boo demee ba doon toog ci der bi nag moom ngay doon moom léppam lay fab def ko ci yow bu ko defee ngay moom waaye yoon wi ne ku doonul sëñ Tuubaa bu mat sëkk nga xam ne dara desut doo mën a téye yoonu ñaari fan. dëgg la waaw mënoo ko téye ñaari fan. moo tax sëñ Muntaxa mii fi ne man ñi wax ne ba ci sëñ Sidi Muxtaar bi yàlla yokk leeram. ak ñu ko jiitu ñëpp musuma nangu. diw mi fi nekkal sëñ Tuubaa la diw sëñ Tuubaa rek laay wax man ku ko fi mën a nekkal rek man sëñ Tuubaa ngay doon ci man waaw du ma wax ne yaa ko fi nekkal du ma wax leneen moom dama la koy tudde rek te xam ne moom nga ndax xam naa ne summiku na ci yow léppam waaw te boo gisee ku fi nekk xalifa doo juum benn yoon li nga war a doxal da ngay doxal. mooy sëñ Tuubaa mi nekk ci yow ba jeex tàkk moo tax waaw ndax sëñ Tuubaa du juum waaw loolu moo tax. ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg.